gaaw de wudi ba kay ah oh ani yeer leen laa ñëw rek la mel ni dëmm wala teel nuyoo peeru jàllalu dem saw yoon problème bi la dafa tàng di moom dama ne dégg yow daa soof la def baabu la ñu seet da soof kaay na seet baabu la ñu seet baabu waaw baabu dama ko pini lu tax ngay pini baabu pour yàlla ba toll ni baabu nga ne da nga pini baabu dama teen may matuwaay si moom waaw may ñu kat 5 minutes may ñu gis lan 5 minutes boy ani yeral dafa ñu waay kër taxawal ani yeral na da hala forcé am naa ci koom baa ka rek eh Allah ba la jóge ani yeral bala forcé de waaw toog père baa Allah ba sa baay ba jóge Allah ba taxaw na ma Allah ba la jóge ba tey di koy bël day nalaw si te pël moom jaasi rek yow sa baay war naa xoolaat sa yow war na laa xoolaat yow boy yow ta affaire bandi rek laa la jaay moom ab bandi laa nga ama ay jikki pël nga yor ko cagab xaraam bi mu doon bi baaxee na ma la ànd aw 50 gel boobu noonu yow ab cagalaat ala do ñun baabu boy dañoo dem boy baabu da haka bini da daal dem seen yoon waay ah wale ho kay daal yàlla wata wata kay ani yara ani yema la dem dama la jàppaat dang dang jaw boy ah man la def nii daal ñëwaat kay ñëwaat man dam bay boy dam bay ka ko xaraam waaw ma mën a beere la dem waaye ay léegi fex na trop bi ma xëy muy lee nga xëy demoo sama waaje sama waaje xool na ma bi ma xëy di yaakaar nga xëy demoo bismillah jàmm Ousmane lan la déet Ousmane ku dee lan la waa dëkk bi wanu leen ma boog lan la Ousmane Babou Ndiaye waxal mu ne ma nga mel ni kinne la kinne la déedéet da nga juum waxoo ma lu am góor gu toll ni yow nga yor sa ñaari jabar dinañ la xasee kinne la ma métti xoolal ma xool la Ousmane ndax da nga nuroo kinne la Mbakke te xale ba gàtt bi la de ka ñuul ki borom ngandam bu boobi moom la xam naa ko mooy xaritam bu ñuul bi waa déglu ma loo leen wax bañ lay xasee kinne la naka ñëw na du ka na Babou Ndiaye la seet ma nekk fii doo mu dugg waa loolu jar naa xasee kinne la may na ngoon génnul yow kay jooyal ba dee kinne la koy kuñ ko xasee nga jooy ba may dee na ngoon génnul de mu ngi génn waaye pomp kam kilifa du jooy dama ka ay boo ko ajee fan la jëm dama ka di du génn joxe mag ram ngoon du génn dafa Ousmane la bàyyil xale yi lay kekkonto si mbedd mi xale yi amuñ yar bàyyil xale yi wax naa la ba sonn bàyyil xale yi dañ lay wax lu la naqar te doo si man dara waaw waaye nga dama nay bàyyi xale dama mën a bàyyi xale yi ku wax ci lii wax la ca des Ousmane mandul si xale yi ah kenn waay mandul xale doo mbay bàyyiloo Babou Ndiaye waaye chaque jour di nga dégg lu la métti si ñoom ana daana da jëpp gi Ndiaye mu ngi si biir di nelaw Ndiaye doo wax ndànk sa voisin yi di nelaw fii Ndiaye ay ani yàlla maa woo ah eh ñàkk fayda ba bëgg a dee ay waaw lu xew sama kër gi lan la Ousmane yaa kii dama ruux man maa nelaw mu ñëw rek ruux ma xool na baaraam bi desul ay Ousmane fan la la ruux fi ginnaaw sama loxo kay mën fànn kii nga ba muy passé ne na ma la nii Ndiaye nii kii nga génnee kër gi waaw Ousmane yow loo mel ni Zaki Sane yi di koy filmé nii Ndiaye lii kay liggéey jar na Ndiaye dafa la liggéey waa dina dem defal ndànk rek Ndiaye taxawal bu ma luxi dama laa ko dee lu crève yow ma mëri ko dama laa loxo bi day mel day xëy di gën a màgg yow dama laa lan la kokkal baax dama liggéey na jàmm ma demal fan laa liggéey jëm fan laa waa liggéey Ousmane taxawal defal ndànk dina liggéey yóbbu woon na ma ka sa lii ba sa du bitig ba waaw mu ne de génnaat sa foofu daa xaneen ma daa xam ne la fa dàqal la fa yow tamit xaw ma borom bitig bi day bañ lebale man lebale li fa nekk lépp waaw léegi borom biti bi dafay bañ kay looy leble waaw adduna boo ci nekkee foog ngay leble waaye yow fan yow nekk yow liggéey la fa yóbbu dañ la fa teg nee na la bëgguma lii bu ko def yow kii bëgg na nga baax waaye yow tamit amoo jom Babou dimbali ma sëkki man ay loxoom yi bu ma fattee tey ji fan laa jëm waaw yow kii man fàttali ma feneen yow looy taaweeku dama nga ànd ak moom nga dem am na fu la ma laa yóbbu événement yi ngi jiw téeru laa jëm tëgër la ñaw
ba génnee si téer bi dama laa yóbbu sa Youssou Gueye mu jaayee waat fa bitik ak ma dégg jaayee. demal rek. wi jaay waaw defal ndànk. jaay wi jaay wi jaay ay ñaar ko jëm waay. waaw bu ma si kañ. ay Ousmane Ousmane bu rey xale bi ba bul fay sa nijaay la booy fay muy dee. ay waay damay dimbali wallu leen ma. yow ni la ma laa keppe u bañ a rëcc. waaw da nga maa rey xanaa. kii la ma doon ne pour mu liggéey si fii kii fan ne yóbbu na ma ko fa kii fan ne yóbbu na ma ko fa in mu liggéey fa mu ko yóbbu rek mu la daw ma jarbaat la dimbali ma si waay. ko inde fi mbaa du ma si boole rek. kala man dañ ko inde fi mbaa du ma si boole kii rek. daful daful de. bismillah. kala mën naa commencé léegi. waaw buñ si waxtaanee rek dina si commencé incha allah. yow ñaata nga fay. ñaata laa fay. nañ liggéey rek ba événement bi jeex ñu xool après li ñu am après. ba dee 3000 sax baax na. man laa kaajo dégg nga. bismillah. acca ñaw ba dee raafora yëpp mën na kaa jëndi. dégg nga. waaw incha allah. yaay. oui allez. daal le man. allez. ay stade la ma gaate. xoolal kaala moo ñëw. Ndiaye Ndiaye. dama soyoon ni nga ma fi ba dama soyoon. xoolal fële. Ndiaye damay naaw sa kaw de. ala dof yow dofu laa. daa daan toog naan la mu xat rek daa la ndox. waaye Ndiaye la mu xat daa la xëy.